أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والصلاة والسلام على رسول الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم gannaaw bu nu sant yàlla ñi ngi julli ci sang bi Seyduna Muhammad di ñaan yàlla mu yokk ay leer di wax aay bi ñu tàmbale rek wa ma bikum min ni'matin fa min allah xéewal bu nu am nan ko sante yàlla ndax yàlla rek moo nu ko mën a jox kon ñun ñëpp nañu wax alhamdulillah sant gi ñuy sant yàlla nuyu kilifa yi nga xam ni ñoom lañu fekk ci béréb bu sell bii nga xamante ni boobu ba léegi yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese lañ fiy jàngale waaye di nuyu ki nga xamante ni mooy a Cheikh Mouhamadul Amin Jaabi Gassama sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di xamante ni moom nga ñu wóolu ba jël say bind ni góor ñi am nañu cër ci lislaam waaye jigéen ñi am nañu cër ci lislaam nga sàkkoon ci ñun daaw ñu jàng tuuti ci bayit yi nga xam ni bind na ko ci yoon ci yàlla Muhammad yàlla mayaat ñu ci mbaaxam ñu fekkewaat ko ren kon ñu ngi sant yàlla bu baax di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew di jéggul sax kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy jël xam nañu ci seen ndigal lañu ko jële mais du xam-xam du luñ fi mën a jàngale loo xam ni kenn xam ko mais sëriñ bi moo dégg lislaam ni innal muslimina wal muminina wal muminaat ba yëfee jeex ñu jéggulu bu baax ndax tey jii comme ni ñu ko xamee daara ji dañoo am visite tey ak suba parents yi war a ñoo xool seen doom mais comme sant nañu ci yónni ci yàlla Muhammad bu doon raam sax wala muy fukki minute dinañ ñoo barkeelu ndax yàlla li mu tawasul ci yónni ci yàlla Muhammad yàlla may ñu ci ñu ngi santaat yàlla góor gi daaw daf ñu jox ay bind man ak Cheikh Mouhamed Kunta bu Papa Abdou Ndama nekk porte parole bu Njaasaan nekk boroom xam-xam bu rëy nga xam ne doomam mi ngi fii toog ñun lépp lu ñu am Njaasaan la ñoom ñoo ma jox ndigal pour ma wax su du woon loolu du ma ŋaañ ci seen kanam ñoom ndax ñun sunu baay lu mu am Njaasaan la ko amee kon sëriñ bi ñu ngi lay jégalu bu baax Kunta ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy jël ci seen kanam te jëlagu leen sëriñ bi dafa bind ci yonent bi mu ne dafa am ay mbir yoo xam ni day gàllankoor nit pour mu yegg ci yàlla mën naa nekk alal mën na nekk doom mën na nekk soxna mën na nekk daraja loo xam ni day taxaw ci kanami doomu aadama pour mën koo gàllankoor pour mu yegg ci yàlla daaw man ak Aliyun waxoon nañ ci mahabba maanaam nit ñi ni ñu war a bëggee yonent bi wala ñu ne limaada nuhibbu rasulallah lan moo tax ñu war a bëgg yonent bi sëriñ bi tëgg ci ay baytu am solo yoo xam ne daaw jot nañ ci def waxtaan donte wu gàtt la ndax boroom xam-xam yaa ngi fi te ku ci nekk war nga wax waaye tey ñu jël lenn ci buntu mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam maanaam judd gi nga xamante ni yoon ci yàlla Muhammad judd na ko weer wi
ak maanaam at ma ak guddi gi nga xam ne ci la judd ñu jël tuuti ci li nga xam ni mooy bi ma gànnee jamono moom yonent yàlla Muhammad sëriñ bi nee na yii moo ci xew nee na bàyyi naa lépp laqad nabastu jamia al unqi lil madqi fi xaqi man saada fi l amlaaki wal bachar nee na bàyyi naa lépp loo xam mën na ma gàllankoor ngir kan tagg ki nga xamante ni nii mooy yonent yàlla Muhammad tagg ki nga xamante ni nii dafa sangu ci malaaka yi nee na yonent bi nekkul nit ñi kese la gën mais malaaka yi nga xam ni duñu mooy yàlla laa yaxsuuna allaha ma amaruhu wa yafaluuna maa yumaruun duñu mooy yàlla nee na yonent yàlla Muhammad bi muy sangu ci malaaka yooyu la njëkk a sangu doog a sangu ci doomu aadama yi kon sëriñ bi nee na yonent bii nga xam ne moom laay bëgg a tagg moo gën nit ñi waaye moo gën malaaka yi mu ne li fi nekk kay ñëpp laa sànni waaw ñëpp laa sànni ndax lan tagg ki nga xamante ni nii tabeem ngi mu tabe moom yonent Yàlla Muhammad moo gën a foor taw boo xam ni day wàcc ndax bu dee taw ku bëgg di nga tooy ku bëgg di nga tooy nee na tabe ki nga xam ni moom la yonent bi tabe nee na sallallahu alayhi wa sallam moo gën a foor ndox moo xam ni day wàcc sëriñ baa ngi wax ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu ne wa rahmatullahi lil kawnayni bil jumal yonent Yàlla Muhammad yërmandeem gi sëriñ bi nee na pour ñépp la wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina doon na wax naan man kat kado laa yërmande laa ci yéen jullit ñi innama ana rahmatun mudaat yërmande laa mais kodo laa kon yonent bi yàlla daf ñu dimbali wàccal ñu yonent Yàlla Muhammad pour mu nekk yërmande ci ñun mais mu nekk koo xam daf ñuy xettali waaye sëriñ bi nee na gannaaw boo mu nekkee yërmande dafa taxawal lislaam ci jaasi ak xeet wasbata diin bil asiyaafi wa sumar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku amoon yërmande la moo tax yàlla bi mu koy tagg ci yërmande jooju la ko taggee muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum nga gis ni yàlla keroog bi muy tagg yonent bi ci yërmande gi la ko taggee ni ko fa bima rahmatin min allah linta lahum walaw kunta faddan galida alqalb lam faddu min qawlik faafu anhum wastaghfir lahum wasaabirhum fi l amr fa ida azamta fa tawakkal ala allah yàlla ni yonent bi soo bonoon mbaa nga soxor mbaa nga iñaan mbaa nga tàngu xol kon ñii la bëgg tey duñ la bëgg mais baax gi nga baax yërmande ji nekk ci yow wàcce sa bopp bëgg ñëpp loolu moo tax nit ñi mën laa ñeme loolu moo tax nit ñi mën laa bëgg yéen ci Yàlla Muhammad cofeel gi mu am amul benn leader boo xam ni mës ngaa jaar ci àddina mu nekk boroom xam-xam wala nga nekk wëluyu wala nga nekk koo mënti nekk maanaam cofeel gi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ko ci ñi mu àndaloon amul benn nit boo xam ni mës ngaa jaar ci kaw suuf am mbëggeel googu te lépp li ko mayoon mooy baaxam ak yërëm gi nga xam ni yërëmoon na ko ñi nga xam ne ñoom la doon àndal moo tax yàlla ni ko xasbuka allah wa man ittabaaka min al muminin doy loolu yàlla ak ñi nga xam dañ laa gëm nekk ay jullit ànd ak yow sëriñ bi ni yonent bi taxawal na diine ci yërmande waaye taxawal na diine ci li nga xam ni mooy jaasi ak xeet xaswatu Uhud yéen ci Muhammad damm nañu bañam tuur nañu deretam gaañ nañ ko waaye li xeex bi di metti moom xaswatu Uhud jërëjëf Pape jërëjëf li xeex bi di metti yéen ci Yàlla Muhammad mi ngi naan daw ma de maa ngi nii ana nabi la kadib ana ibn Abdul Muttalib maa ngi nii doomi Abdul Muttalib ji daw ma maa ngi nii déew ma kon ñu xam ni
li sëriñ bi wax ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taxawal na xeex ci jaasi taxawal na lislaam ci li nga xamante ni mooy yërmandeem kon loolu dëggu la jërëjëf yaay booy jërëjëf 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 yaay booy jazakumullahu xayran jërëjëf baatale bii dama man na sax mu ne bi yonent bi juddoo dafa dolli weer wi ak jant bi leer mu ne wazidati shams nuuran yowma mawlidihi wal xamaru nuuran fa yaali dawi fi dahri sëriñ bi nee na keroog bi yonent bi juddoo sallallahu alayhi wa sallam weer wi leeroon na jant bi leeroon na waaye nee na bi yonent bi juddoo jant bi dafa gën a leer weer wi dafa gën a leer ndax ki nga xam ne moo ñëw moo gën a leer jant moo gën a leer weer waaye nee na shayatin dañoo yuuxu ndax lan ki nga xam ne moo judd moo leen nar a yàqal moo tax Maodo sunu maam Haaji Malick wax na ko nee na keroog bi yonent bi juddoo sallallahu alayhi wa sallam iblis dafa yuuxu wa anna ranna la aynul hab yaxduruhu junuuduhu wa huwa ri'ditun min as-sadami wa qaala waylakum yaa ummati xumilat fi haadihi durrati min axsani tuwaab neen iblis dafa yuuxu woo njabootam yépp ñi leen lépp loo xam ni liggéeyoon naa ko tey lay yàqu ndax ki juddu dina nangu samay taalibe képp koo xam ne topp na ma dina ma weddi ndax ki nga xam ne moo juddu moo yonent Yàlla Muhammad dina ma folli nee nañ iblis dafa yuuxu maam Haaji Malick Si nee na iblis dafa yuuxu ni yàqu naa lépp lu ma tabaxoon waa ji juddu dina ko yàq képp koo xam ni dévié woon naa la dugal àddina ci sa xol nee na waa ji dina ko yàq leer gu fi nekkoon wala leer wala lëndëm moom dina ko leeral moom yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam moo tax Ahmed Shawqi jërëjëf yaay Mariam jërëjëf Ahmed Shawqi daf ko way mu ne wal waxyu yaqturu salsalam min salsalin wal lawqu wal qalamul badiu ruwaahu jërëjëf yaay booy mu ne yaa xayra man jaa wujuda taxiyatam min mursalina ila alhuda bika jaau bika bashara allahu samaa fasinat wa tadawaat miskan bika alxabaraau mu ne yowman yatiihu ala zamani sabaquhu wa masaaquhu bi muhammadin waddaau yuuxa ilayka nuur fi zulamaihi mutataabian tujla bihi zalmaau wal aayu tatra wal xawaariqu jammatun jibril rawaawu biha gaddaau loolu la sëriñ bi wax sunu maam sëriñ Tuubaa feelu ko ni akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura wa lam yura fi siyam sallallahu alayhi wa sallam nee na keroog bi yonent bi juddoo jibril da doon baagante asamaan ak suuf kenn nalawul bu xëyee ci suba gont nee na malaaka yi ànd ak moom di ko dar ndax lan yonent Yàlla Muhammad moo judd yàlla ibbi asamaan ni ko gëttul ni suuf génneel bépp xéewal bu nekkoon ci yow ndax lan wulidal huda yonent Yàlla Muhammad moo judd malaaka yi nekk ci asamaan lan moo xew xet gu neex gi fan lay jógee lan moo waral xet gu neex gi ndekati yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo judd nee na keroog yàlla nee na asamaan lépp loo am ci xéewal na ko wàccee waaye suuf lépp loo am ci xéewal na ko génne ngeen teralee ko ki nga xamante ne nii mooy yaakaaru ñun ñi nga xam ne ñoo ko gëm mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi mi ngi continuer di wax ci yonent bi
mu ne wajaa fi leylati isnayni shafiuna shahru rabi atana saadu fi yusri mu ne yonent bi judd na ci weeru rabia waaye yonent Yàlla Muhammad mooy ki ñu war a ràmmu ëllëg moom mi nga xamante nii bés bi nga xamante nii yaay dina daw doom dina daw yaay damay dégg ñu naan di jaay mooy taxaw bés boo xam ni yaay dina ni doom soo mi ma la nàmpale woon fay ma ko yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imrin minhum yawma idin sha'nun yughni yawma la yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allah bi xalbin salimin jërëjëf yaay booy kon bés boobu ku gis sa morom dangay daw yonent yi am problème parce que kenn ku ci nekk def nga benn bàkkaar boo xam ni yaa ngi naan nafsi maa ngi lay ziar baax gasama yàlla nga dund bañ lay làngal ngay tere alquran jërëjëf ani Aïcha dafa nelaw kon ñu xam ni yonent bi sëriñ bi nee na moo ñu ram keroog bi nga xam ne malaaka yi ku nekk yaa ngi taxaw ñemewoo wax kenn du yëngut laa yatakallamuuna illa man azina lahu rrahman wa qaala sawaaba dalika al yawmul xaq yàlla nee na mooy bésu dëgg kenn du wax ku ñu dem ci yow kaay walluñu nga ne sama bopp doy na ma sama bopp doy na ma waaye sëriñ bi nee na kenn kese mooy taxaw kenn kese moo ñeme taxaw ci kanamu yàlla pour ramm mooy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na bés boobu mooy bésum pang sëriñ bi nee na bés boobu ci la ñuy pang ñëpp taxawal leen ci kanamu yàlla mooy bés bi nga xam ne alquran wax na ko wasiqa alladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta iza jaauha futixat abwaabuha wa qaala lahum xasanatuha salaamun alaykum tibtum fadxuluha xaalidin wa qaalu alhamdulillahi alladi sadaqana wa'dahu wa awrasana al arda natabawwa'u min aljannati xaysu nashaa fa ni'ma ajrul aamiliin sëriñ bi nee na keroog yonent ci yàlla Muhammad kese moo ñemee taxaw ci kanamu yàlla yàlla ni ko sal tuuta laajal boo laajee ñu jox la koo ramm dinañ ko jéggal kon mi ngi ñuy orienté nan la ñu war a bëggee yonti moom sëriñ bi waaye mi ngi ñuy jàngal yan taxawaay la ñu war a am ci yonent ci yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam sëriñ bi nee na gàmm gi neex na ko lool mais li ko gën a neex ci gàmm gi mooy dars yi nga xam ni war nañ ko fee jële pour mu nekk loo xam ni dañ koy dundee yonent ci yàlla Muhammad nekkul loo xam ni dañ koy bëggee rek fi tasu daanu leer dem déedéet mais dañ koy roy yàlla daf ñu royloo yonent ci yàlla Muhammad dafa ni laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun xasana kon ñun yàlla daf ñu royloo yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi ne shamsul huda bal huwa miftaaxul lil farji aynul jabali wa aynul fadl wan nasri aynul rashadi wa aynul fawz wan nujqi aynul najaati malaazul kull fi lqasri sëriñ bi ni fa allahu allamahu fi rusuli sharafahu bil xalqi dayyanahu wal kazmi wa sabri sëriñ bi nee na yéeneen ci yàlla Muhammad nee na mooy jantu njub waaye nee na yàlla moo ko jàngal allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kaana xaaba qawsayni aw adna fa awqaa ila abdihi ma awqaa nee na yàlla moo jàngal yonent bi fallahu allamahu moo tax mu gën ñëpp ëpp ñëpp xam-xam te mënta liir mënta bind mais yàlla moo ko jàngal waaye nee na fi rusul sharafahu
nee na yàlla jàngal ko ba pare teg ko ci kaw yonent yëpp tilka rusul faddalna baaduhum ala baadin minhum man kallama allah yàlla jël yonent bi teg ko ci kaw ñëpp sëriñ bi nee na yàlla moom la neex mu jël yonent bi mu gën ñëpp moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nee na bil xalqi zayyanahu mu daal di koy taaral ci kaw ñëpp yonent yàlla Muhammad moo dàq ñëpp yonent yàlla Yuusuf li muy rafet rafet ba nga xam ni keroog bi ko jigéen ñi gisee dañ doon dagg seen loxo yi naan ma hada bashara in hada illa malakun karim nee na yonent yàlla Yuusuf li muy taaru taaru nee na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko dàqoon yonent bi su génnee jant bi li muy leer leer day lëndëm weer wi li muy leer leer day lëndëm moo tax waa ji ni lamma raaytalahul anwaar qad sataat wadaatu min xiifati kafi ala bashari mu ne ruuxu min an nuuri fi jismi min al qamari yonent yàlla Muhammad sëriñ bi nee na mooy jantub njub yàlla moo ko jàngal teg ko ci kaw yonent yëpp waaye mu dàq ñëpp mooy yonent yàlla Muhammad moo gën a tabe ñëpp moo gën a lewet ñëpp waaye ku amul fulla nag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam liñ ci préparé woon bari na bëgguñu wax dara lu dul li nga xam ni moom la nit ku baax ki bind ci yonent yàlla Muhammad nekk koo xam ne nag ku xam lislaam la mais ku modeste la parce que lii mu ñuy def loo moom kese mënoon na koo def waaye ku ci nekk jox na la sa cër dëkk bii nekkul mbokk mi kese la fi am ndekkoon du jël ay doomam jéggi ba dem si buxtaan jox ma ay doomam mais olof yi dañ koo bëgg comme yéen ñi bokkoo moom ay deret ni ngeen ko bëggee ñun itam noonu lañ ko bëggee looloo waral ñu war a recevoir ay nit yu bari suba bàyyi fa lépp ñoo toog fii ndax jëmmam mais jëmm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na ki gën ci nit ñi mooy ki ëpp njëriñ ci nit ñi ki ëpp njëriñ ci nit ñi mooy ki nga xam ni mooy wan nit ñi wala mu leen di teg ci yoonu aljanna sëriñ bi waxuñu boppam waxuñu ay soxnaam yu baax yi waxuñu ay doomam déedéet yonent bi rek la ñuy joxoñ dum fi mahabbatihi ay saaxibi dum fi mahabbati ay saaxibi sidq ay saaxibi sidqin بلا نفاق ولا حرف إلى القبر يا رسول الله إمام ومجابيننا يا رسول الله دم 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 في محبتي أي سايب صدق بلا نفاق على كفك نبك سيدنا محمد بلا نفاق ولا حرف إلى القبر كلنا لو يقول في التصلين ما جاء سرخلو نمك سيدنا محمد إمامنا دم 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 في محبتي أي صايب صدق بلا نفاق ولا حرف إلى القبر te sëriñ bi benn bayit bu mu wax soo demee ci alquran danga ko fay fekk wala tarkanu ila alladina zalamu fatamassakumu naar mooy dum fi maqabatihi ay saaxibi sidqi bila xilaafin wala xarfin ila alxibari aaya boobu lay tolloon wala tarkanu ila alladina zalamu fatamassakumu naar sëriñ bi ni dum fi mahabbatihi sax leen des leen dund leen dee leen ci bëgg yonent yàlla Muhammad yàlla ni iqul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum zunubakum fee mu ne wallahu ghafuru rahim fee mu ne wa man yutii llaha wa rasulahu faqad faada fawzan azima kon sëriñ bi yàlla ak yonent bi kese lañu wan bayitam yépp dama koy teg
mais bayit bu mu tëral wallahi nga gis ay alquran boo xam ni day nekk ba tey ci dum fi mahabbati ma Baay Ñas dafa ni fa ma baalu hada shawq wa shamlu jaami wa dal qablu mawsulun fa mal waslu yumna mu ne walaw sawaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa saxsi mahbubun bihi natamattau Baay Ñas waxaat feelu góor gi ni hadaani ila xubbil amini ilahuma qad awsalani mawla albaraya ilahuna Baay Ñas ni fuhadi marhunun bi xubbi muhammadin mu ne falatif maam Baay Ñas ni falatif muhibban ay waay sama xol bi dama koo tayle yéen ci yàlla muhammad sëriñ bi ni dum fi mahabbati yi man tam sama njaboot ak lépp tayle naa ko yéen ci yàlla muhammad jaatu nafsi sëriñ damay daaneel moo tax zaydaane na jaatu nafsi maa ixlina wal odati lan laa koy def mu ne fidaa ak xayril waral muxtaari fi rushdi dafa ne bi abi wa ummi ya rasulallah sëriñ bi nee na jël na léppam ñoom taa Mariama ak sama yaay yu baax yeeg xale yeeg ñëpp ak taalibe yi nee na jël na ñëpp jox yoon ci yàlla muhammad maam Baay Ñas ni moom jël na xolam tay la ko yoon ci yàlla muhammad mu ne fuwaadi marhunun bi xubbi muhammadin mu ne falatif muhibban xanaa doo yërëm soppe bi saara lil qalbi raahina ki nga xam ne xolam da koo tayle kon foo déggee Maodo wax ci bëgg yoon ci yàlla muhammad nga dégg Sëriñ Tuubaa wax ci bëgg yoon ci yàlla muhammad nga dégg maam Baay Ñas wax ci bëgg yoon ci yàlla muhammad boo geesee nga gis góor gu baax gii toog fii yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla yokk xam-xamam yal na yàlla yokk leeram ci yàlla muhammad wallahi nga gis ni ñun namatuñu Ahmad Shawqi namatuñu Xasaan namatuñu kenn lépp lu ñu wax yonti bi góor gi tontu na ko yoon ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi lay daanelee dañoo xas yonent bi ŋàññ ko yonent bi daal ne kan moo may fayul kan moo may fayul ba mu yàgg mu ne Xasaan fayul ma lii nga xam ne moom lañ ma wax kon wax ju bon yàgg na ci àddina jërëjëf yaay booy waaye ñu mel ni sëriñ bi it yàgg na ci àddina nga xam ni seen guddi seen bëccëg lépp seen xalima fenn kese lay rot mooy ci bëgg yoon ci yàlla muhammad yonent bi kan moo may défendre jërëjëf kan moo may fayul ci xas wi nga xam ni xas nañ ma ko Xasaan fayul ma xas wi Xasaan jóg taxaw bi Xasaan jógee taxaw Jibril naawee ko asamaan moom tam ñëw taxaw jërëjëf Jibril ñëw taxaw ñépp armé wu pour lan fayul yoon ci yàlla muhammad xas wi nga xam ne xas nañ ko yéen ci bi ne Xasaan lan ngay xaar saxaaba yaa ngi toog Xasaan ni ko hajawta muhammadan fa ajabtu anhu wa inda allahi fi zaakal jazaaw pareegul yéen ci yàlla muhammad ni ko jazaawuka ala allahi aljannatu ya Xasaan mu ne ko xas nga ku la gën yenn saa yi nga xas ku la gën mu ne ko xas nga ku la gën hajawta barran hajawta rasulallah hajawta aminan simatul wafa xas nga ku la gën sa baay gën sama baay gën sa baay mu ne ko sama baay ak sa baay ak sama doom ñoom ñëpp jël naa leen jox leen yoon ci yàlla muhammad Bilaal di xool yonent bi ba mu yàgg mu gis ni arab yëpp ñi ngi tagg yoon ci yàlla muhammad muy xool yonent bi ak li yonent bi di def ak façon bi mu koy defee ak ni mu koy defee ca grandeur ba moo tax koo gis mu yëkkati mbagg dara nekku ci moom dara yonent bi li tax nit ñi bëgg ko saxaaba yi bëgg ko mooy li ko yàlla jox fi mu tolloon ba pare wàcce boppam
keroog bi ko yàlla riñaane ci kaw asamaan ashra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna xawlahu keroog bi yonent bi wàccee yàlla yóbbu ko foo xam ni kenn mosu faa dem bi mu xëyee sunu maam Haaji Malick Si nee na mbaam la yonent bi war dem seeti ji feebar kon yonent bi ku wàcce woon boppam la Bilaal di ko xool ba mu yàgg mu naan ko Alioune Bilaal day xool yonent bi ba mu yàgg mu naan ko arahbara kankara kara kariman dara nee na arahbara kankara Bilaal kara kiri man dara Bilaal bi mu waxee li yonent bi dafa ree yonent bi dafa ree te déggul li Bilaal di wax arahbara kankara kara kariman dara Bilaal ab jaam bu ñuul kukk la bëgg na tagg yonent bi bëgg na wax li muy gis mais mënu ko wax comme xas ñoom woykat yi ni ñu koy woyee mu daal ni yonent bi arahbara kankara kara kariman dara yonent bi nekk ni kii ni xas ki déedéet beneen woykat bi ku may dimbali firil ma lii Bilaal wax ñaata woykat ñoo nekkoon ci wati yonent bi Xasan ak kan Xasan ak kan Xasan ak kan du ka déedéet ana borom xam-xam yi du ngeen ma dimbali du saa du moom kan la Xasaan ni yonent bi maa la koy firil yonent bi nga wax ma lan la wax mu ne ko dani isal makaarimu fi afaqina fa innama bi ko fii naa mu ne ko nee na Bilaal nee na jikko yu rafet yi yu tedd yi buñ ko doon wër ci àddina bi dañ koy fekk ci waa Xuraysh mais bu ñu duggee ci Xuraysh di ko wër dañ koy fekk ci Banu Haashim waaye bu ñu duggee nag ci Banu Haashim di jeex di jekki di sànni di dugal di tànn Xasaan ni ko Bilaal nee na yow mi lay nekk yaa Rasuulallah kon li ñu préparé woon ci bayitu sëriñ bi bari na mais ñu ngi jéggaluwaat encore une fois kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi toog sëriñ bi moo ñu wax loo ci li nga xam ni moom la jooyantal ci mahabbaam ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu nu woon loolu kon jigéen ñi tey doon naa leen waxtaanal ndax man ku ma xam-xam ni yéen yi samay séddoo waaye ni mu amee woon ay góor yoo xam noonu la ñu jàmbaaree ci wati yonent bi noonu la amoon ay jigéen yoo xam ni noonu la ñu jàmbaaree jigéen ñi ñoo njëkk a joxe li dépense yaay Khadija yaay Sumayya yaa Hafsa yaa Aïcha ak ay jigéen yoo xam ni dañoo xeex ay jihaad ànd ak yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi jéggalu boroom xam-xam yi fi toog yëpp kilifa yëpp maa ngi leen di jéggalu di ñaan ngeen ñaanal ñu ndax xam nañ ni bëgg gi ngeen bëgg yonent bi ak jeex gi ngeen jeex ci moom moo tax ngeen jox ñu pour ñu wax di ñaanal jigéen ñi itam yàlla na fi yàlla sotti leer yonent yàlla Muhammad sotti ko suñu dund ñu dee ci bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asalaamu aleykum wa rahmatullah